أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته غر الميامين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di balu xaq ñëpp di leen bal xaq di ñaan sama borom mu boole ñu jégal di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla sama borom mu guddal aw fanam te may ko wér ba lim naal ci liggéeyu sëriñ bi sama borom may ko mu yeggale lépp naalaat fi ay naal yu bari yeggale ko ànd ko mbokk yi ak mbokki taalibe yi noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Fall jëmb di ko ñaanal mu yàgg fi te am wér te liggéey bi mu yéene liggéeyal Cheikh sama borom defal ko tawféex ba mu yeggale ko ak mboolem murid yi ak jullit yi yëpp ginnaaw loolu it ñuy ziare ñëpp di balu xaq ñëpp tey jii nag ñu ñëw ànd ak sunu mbokki taalibe yi waa Bawal Média Production ngir liggéey bi ñuy liggéeyal l'islam ñoom it ñu ñëw ànd ci ak ñun di ci participer ñuy def liggéey bu am solo ñoom ñii di ñaanal sama borom mu yeggale leen fi ngeen bëgg a yegg fu ko kawe ba fépp foo xam ne nii ab média yegg na fa rek moo xam télévision la wala rajo sama borom yeggale leen ci li ngeen ci bëgg defal leen seen liggéey bi barke. tey jii nag ñu ñëw ngir waxtaanee ci suñu émission bi nga xam ne dañ ciy waxtaanee diine ak tolluwaayu réew mi ak lislaam tey jii ñu ñëw ngir waxtaanee delluwaat ci yar ak teggin ak jikko yi xam ngeen ne doomu aadama moom jikko rek doomu aadama jikko rek la ndax jikko jooju moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom yebal ko ci àdduna ngir mu ñëw mottali si jikko yooyu ndax loolu la wax dafa wax ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq suñ borom daf ma yónni ngir ma ñëw mottale tedd ngay jikko yi kon doomu aadama solo sim am lépp mooy jikko bu jikko ji ñëwul rek daanaka doomu aadama li mu war a peese du mat jikko jooju nag bokk na ci li koy jox doomu aadama muy diine l'islam surtout ak yar ndax nit dafa ñëw nekk mu mel ni ab ban bu ñu jël dank ko ab dank bu tooy ab ban bu tooy boo ko téye sa loxo nu la soob rek mën naa mel noonu kon loolu mooy li Yonent bi saa wax ne kullu mawludin yuladu ala alfitra képp ku judd rek da ngaa judd ci melow l'islam noo mel sa waajur yi ñoo la ko melal kon nag loolu daf ñuy may ñu delluwaat ci taxawaay gi nga xam ne moo war ci waajur yi ci njaboot gi ndax gis nañ tolluwaay jamono ak yàqu teg yi rawatina ci ndaw yi waajur yi mel na ni dañoo démissionné ci taxawu ndaw ñi ci jàngal leen diine ak yar leen man damay wax toujours ne yàqu-yàqu bi ñuy gis yëpp bokk na ci li ko dooleel mooy ñàkk jàng diine danoo sàgganee sunu njàngum diine lool ba tax na fi mu ne daanaka ñi nga xam ne ay jullit lañu ak ñi ko doonul boo toogoon ci mbedd mi ñu di la romb doo ci mën a xàmme ñuy jullit yi ak ñi ko doonul ci seenu sol ci seenu colka wala ci seeni wax wala ci seeni jëf koo ci doon jëflanteel doo mën a xàmme jullit bi ci jëflante gi ngay jëflante ak moom ci wóor gu mu wóor ak dëggu gu mu dëggu ak fonk gu mu fonk kàddum doo ko ci gis daanaka sax booy xool ñeneen ñi nga xam ne sax
du ñu ay jullit boo doon jëflante ak ñoom nañ koy sàmmee ñi nga xam ne ay jullit lañu sax du leen fekk ñu ci gën a bari bokk loolu li ko waral mooy jullit boo xam ne xamoo ci sa diine dara loolu nag waajur yi ñoo ci am part de responsabilité bu mag a mag a mag ndax ni ñuy sonnee ci jàngal leen adduna li ñuy sonnee ci dëgmal loo leen adduna buñ ko doon sonnee ci jàngal leen diine defe naa ne li leen di naqari ci njaboot gi dina gën a néew ndax aqi waajur aqi dëkkandoo aqi ni ngay jëflanteeg képp koy jëflanteel ba ci ñi ci mbedd mi loolu diine moo koy yarub diine moo koy may nit jàngum diine ak yarub diine bu ko nit ki perta li mu njëkk def mooy bu commencé jot dooleem ak xelam la muy njëkk def mooy offensé waajur wi rawatina na nga jox ko ñeneen ñoo xam ne ñoom liñ koy jàngal yaay dañuy wax ne moom mooy ay aq ak ay yelleef muy daal di toog fi sa kanam ci saa si di yëg ne moom dafa am ay aq am ay yelleef ci kanam waajuram ba tax na sax yenn yi du may waajuram mu yegg ci ak moom loolu yeneen école yu leen jàngal ñoo ko def ci seen xel kon nag doomu jullit moom li mu war a def mooy bu tolloo ci jàng ay àq la ci àq waajur yi mooy doom ji na juddoo ci lislaam na nga ko tànn tur bu baax na nga ko jàngal diine lii daal bu matee ci moom ba mu mesure yow sa alio wàcc na ci moom lépp lu defati yàlla du la ko laaj moom la koy topp ndax wala taziru waziratun wisra uxra kenn du gàddul kenn bàkkaaru morom waaye boo sonnee ci moom ci gàttandu ko ci ngoneem yar ko jàngal ko diine ba mu màgg ba mesure ci sarta yi nga xam ne moom la lislaam di xamee ko mesure soit muy góor wala muy jigéen yow waajur wi sa alio wàcc na ci moom ëllëg lu mu defati yàlla du la ko laaj moom la koy topp ndax kooku mukallaf lañ koy tuddee mukallaf nag mooy koo xam ne moom li war waajuram war na ko kon nag buñ tolloo fii nga xam ne ndaw ñi adduna bi de lépp dafa ubbeeku léegi nekk benn dëkk ñu di ko tuddee mondialisation wala ñu di ko tuddee globalisation lu mu ci mën a doon mooy adduna bi ubbeeku na nekk benn dëkk lay xew Amérique ci bis bi ci même temps bi même heure bi même waxtu wi ci la ko fii di seetaan di yëg ci lañ koy seetaan di gis la fay xew dëkk yëpp gën na loo aada yi bu njëkk boo gisee yar yomboon par rapport ak léegi mooy yow sa dëkk bi même bi fii ci biir réew mi rek Sénégal kese yow mi nekk Bawal wala nga nekk Saloum wala nga nekk Kajoor nekk fi sa gox mën nga fee yare nit mu jokk comportement boo xam ne daanaka ki nekk Bawal ni ñu koy yaree mën naa bañ a laalee ak ka nekk Kajoor wala mën naa bañ a laalee ak ka nekk Saloum dara ndax daanaka gox yi gëndani ko wuñu ki nekk Bawal mën na fee dund ba am fanweeri at du xam beneen pays budul boobu ki nekk Kajoor mën na faa dund ba am fanweeri at du xam beneen pays budul noonu ku nekk feneen tamit noonu waaye léegi loolu amatul xale yi muy góor ñi muy jigéen ñi bu ñu amee juróom benn at balaa ñoo am daal fukki at daanaka mën nañoo jógee ca dëkk ba gën a sori ñëw ci réewum taax di fi dundee di seetaan télévision yi di yor téléphone yi am accès ci internet bi ak yi xew léegi yëpp jumtuwaay yi nga xam ne nii moo xew adduna yàqu ba nga xamee ne xàmmeetuñu lu ñu war a wane ci biir néeg ak lu ñu war a waxtaanee ci biir néeg ak lu ñu war a wane ci ëtt bi ak lu ñu fi war a waxtaanee ak lu ñu war a wane ci penc ma ak lu ñu fi war a waxtaanee léegi daal lépp dañ koy jël rek lal ko ci penc bi bu àdduna tolloo foofu waajur yi war nañoo taxawaat ci delloosiwaat seen njaboot gi ci yar leen ci delloosiwaat leen ci ngor ak diine ak mbañum rus ndax Sénégal moom day réew moo xam ne ba diine l'islam ñëwagul sax ngor mi ngi fi woon jom mi ngi fi woon jom mi ngi fi woon kon bu l'islam ñëwee la nga xam ne fekkoon na ko fi ci ay jikko yoo xam ne nii tànnuwul l'islam dafa bale jikko yooyu ba mu set mu jël jikko yi nga xam ne nii baax na ci ñoom tabax ci l'islam ndax ngor l'islam bëgg na ko jom l'islam bëgg na ko njàmbaar l'islam bëgg na ko dëggu te ak ñàkk caaxaan l'islam bëgg na ko yooyu yëpp nag sunu maam yi démb yi yooyu dañ ko doon ay valeur la woon ci ñoom kon waajur yi war na ci ñoom ñuy xamal njaboot gi seen diine di leen jàngaloo waaye war na ci ñoom tamit ñuy toog ak ñoom di waxtaan ndax léegi waxtaan woowu amatul boo demee doo dem ci génn kër fekk parents yi toog seen njaboot toog ñu fay télévision yi di waxtaan ak ñoom di waxtaan rek sax ñoom ci seen i maam ak seen i maam yeneen yoo xam ne yu baax lañ te dëkkoon ci réew mi
di leen ci jox ay exemple tam ni ñu amee heure pour dem jàngi moo xam ci daara ji la ñuy jëm moo xam ci école bi la ñuy jëm waroon nañ ko amee heure boo xam ne nii wala bis boo xam ne bis bu jot bis bu set bis boobu bu ñëwee dañuy dagg yitte yi ci kër gi yëpp fay télévision fay télé yi fay télévision yi fay téléphone yi toog fi barab waajur wu góor wi toog waajur wu jigéen wi toog ñuy waxtaan ak njaboot gi fàttali leen fañ jógee fàttali leen seen i maam fàttali leen responsabilité bi nga xam ne ni moom la suñu borom teg ci seen i loos te di leen ci xaar ëllëg waaye léegi loolu amatul boo demee ci kër gi télévision yi ak télé ak téléphone yi fa la nit ñuy fréquenté ku seetaanu télé yaa ngi ci sa yaa ngi ci sa téléphone bi nit ki day nekk fii sa doom nga tëdd ak moom ci néeg bi te fekk moom ma nga Amérique wala ma nga France wala ma nga feneen te bu nekkee foofa yi daanaka ca barab yi nga xamee ni barab ya gën a yées ca dëkk yooyee moom ci biir barab boobu lay nekk yow yaa ngi defee ne sa njaboot yar nga ko ba tax na gàtt na tànk gàtt na làmmiñ waxtu sàngam ci kër gi la leen di fekk tëj naa kër gi waaye fekk tëj nga kër gi waaye kër gi gën naa ubbeeku buñ tolloo foofu nag yar day daal di taxaw nag bu baax a baax ndax doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ku nekk ab sàmm la te des na ko laaj ëllëg lañ ko sàmmloo woon waajur sàmm la ci ak njabootam te ëllëg des na ko laaj suñu borom dina ko laaj nu mu ko sàmme woon suñu borom dafa wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaram yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla te gëm gi di dëgg ci yéen na ngeen fegal seen bopp sawara te di ko fegal seenu njaboot mokkal jàkka ji lool mën a jàng alquran lool mën a julli lool yow borom kër gi moo xam góor nga moo xam jigéen nga waaye sax njaboot moom toppatoo woo julli nañu woor nañu sol nañ lu baax bu ñu ay jigéen mooy te ndeku nañ góor ñi am ak relation yi ñuy am ak ñoom bu dee góor la itam nga saytu ci moom yooyu ginnaaw bi nga leen xamalee seen diine ba noppi ndax nit ki mënoo koo jaamuloo yàlla te jàngaloo ko diine warteef la ci yow ni julli ak ni ngay mokkalee jàkka ja ak ni ngay jàngee alquran ak ni ngay yiwee ak jëm ci sa borom yow waajur wi warteef la ci yow njaboot gi nga taxawoo leen noonu waaye man yii ma la wax ba noppi lool ba noppi njaboot gi nga boyal leen defe ne mucc nga taxul nga mucc ndax ba am na kuy ñëw yowmal xiyaamati la yak sun borom ba alhamdulillahi rabbil alamina sun jikkoom sun borom saytu ko lépp mat ba mu jëm aljanna am ku ko dab ne ko taral daal di koy pañe ne ko mënagoo dem aljana ndax man maa ngi nii ñu ngi ma jàppee ndàngam te yaa ma ko yóbbee te fekk kooku doomam lay doom wala koo xam ne ni ab yaram ak njàngum diinam ak taxawaay moom la waroon du jéggi foofu mukk nag te lijjantul lool ak moom moo tax suñu borom ji wax ci alquran yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi bis boo xam ne nit day seen mbokkam daa daw seen sa waajur daa daw sa waajur seen la daw mag seen rak daw soxna seen borom këram daw wala borom kër seen ko daw lu waral daw yooyu mooy xaq yi dox seen diggante ak taxawaay ak warteef yi nga xam ne doxoon na seen diggante mu leer na ne kee bu la gisee dina ko laaj ndax yowmal xiyaama amul baale lu la fa waaj yoreel ak kum mën a doon da nga ko lijjanti ak moom dina la ko fay yowmal xiyaam kenn ku ne sa bopp moo la fa gënal ka ca des boo mënoon a jël doomu aadama yi mbindeef yëpp sacrifice ñu dem sawara yow nga dem aljana ëllëg su boobaa da nga koy def foofu moom ni lii xew àdduna jëlal la sa paar wala jégal wala fayal la sa bor loolu amul yowmal xiyaam moom bopp sa bopp la lu dul rek ñi nga xamee ne taxawoon nañ fii ci àdduna liggéey fi loo xam ne taxa na ñu gërëm loo seen borom bu ëllëgee yàlla jox leen ndigal ñuy jotu aw nit loolu nag lu yaatu la commencé na ci yonent yi commencé nañ ci nit yàlla yëpp commencé na sax wax nañ ne ba ci waajur doom joo xam ne waajurum gërëm na ñu bàyyee ñoo xam ne amuñu valeur amuñu jikko seen bopp da leen a réer mooy ñi nga xam ne seen borom da wax ne wala takunu kalladina nasullah fa ansahum wa anfusahum bu leen mel ni ñi nga xam ne danoo fàtte yàlla ba suñu borom fàtte loolu leen seen bopp muy li ëpp ci nasaraan yi du ma ne nasaraan yi yëpp waaye li ëpp ci nasaraan yi
ak occidentaux muy dëkk tubaab yi nga xam ne danoo fàtte yàlla fàttaloo leen seen bopp. ñun nag ñooñu leen jël def leen ñuy sunuy jàngalekat ñoom leen jël def leen ñuy sunu royuwaay te moo ne am na koo xam ne sunu borom dajale na ci moom jikko yëpp yu tedd yi jikko yu sell yi jikko yu mat yi mu dund bépp tolluwaay bu doomu aadama di toll ci àddunaam rafetal tolluwaay ba bu dee ci muñ mu rafetal ko muñ gu mat sëkk bu dee ci góorgóorlu ak farlu moo ci raw ñëpp bu dee ci tab moo ci raw ñëpp bu dee ci faggu moo ci raw ñëpp doomu aadama bu diggu doomu boo xam ne nii jëf na lépp te ci diggu doomu la ko jëf ngir moom la yàlla teg ci kanamu mbindeef yi ngir ñu war koo roy te nit bu fekkee moom la ñu war a roy am na lu muy jëfee kenn du ko ci mën a roy muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñu borom wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana def naa ci moom jikko yu tedd yoo xam ne moo tax moom laa leen royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ak muñ rek ab yemuwaay la ci ndax dundam jëpp ci ak muñ la ko def deful dara ci yàkkamti jëf na ko waaye jàngale na ko ci façon yëpp bu dee wéeru ci yàlla te doomu aadama bi warul génn foofu bu dee sabablu ndax moom wax na ne at-tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'ufa an xaali fala yad'afu an sunnati wéeru ci yàlla mooy sama xaal waaye faggu mooy sama sunna ku lottu ci sama xaal bu mu lottu ci roy sama sunna roy sunna nag ni ma koy faral di waxee du mbubb mu ñuy sol moo xam ne wala tubóoy ju ñuy sol wala toni bu ñuy sol tuddee ko lii mooy sunna wala ab sikkim bu ñuy bàyyi wala socc bu ñuy yor loolu xëy na bu dee ci sunna it loolu kese du sunna te it sunna si ëpp doole ngir ñu roy ko sax du loolu du ak sol mooy aw jëfin nu yonent bi sax ma comporté woon jikko ju sell ju baax ji nga xamee ne ñi dul jullit sax dañ koo seereel ne maanaam moo gën ci àdduna loolu ay yahud seere nan ko ay nasaraan seere nan ko ba ci jàngkat yi ak gëstukat yi gën a mag ci àdduna bi seere nañu yonent bi saa salama ne mooy ci gën a rëy ay jikko ci àdduna ndax tolluwaay yëpp bi mu ci tolloo ni mu ci jëfee bu doon keneen du jëfee noonu te loolu boo ko jëlee ci moromi yonentam yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon kenn ku ne tollu woon na tolluwaay boo xam ne ni dafa jëfandikoo sañ-sañam ak dooleem ci aw xeetam ñenn ñi alag leen ñu ci ëpp waaye moom ba mu jëkkoo aw xeetam da leen a jégal ba mu tolloo ci ñi di ko méttal ba mu war leen a alag itam dafa leen a jégal kon nag loolu mënees na cee jàngee ne képp koo xam ne da nga nekk fi barab yàlla jox la doole jox la kattan jox la sañ-sañ war ngaa yërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf commencé ko ci kër gi ñi nga xam ne ñooy mag ñu yërëm ndaw ndax seen yonent bi saa sallam wax na benn xadis boo demee ci nax yu qadaa haaj duñ ko fekk Sëñ Tuubaa wax ne yonent bi sax dafa wax ne laa yazaalu ummati bi xayrin maa daama sigaaruhum yuwaqiru kabiruhum wa kabiruhum yarhamu sagirahum sama xeet duñ denc aw yow li feek seeni ndaw ñu ngi wekk seeni mag di yërëm seeni ndaw ñi ci kaw buñ yërëmee ñi ci suuf ñi ci kaw buñ yërëmee ñi ci suuf ñette seen kaw yërëm leen mooy ñi ëpp doole am kattan ñu dénk leen yu bëree bëri buñ yërëmee ñi nga xam ne ñoo nekk fi seen suuf yàlla mi seen nekk seen kaw yërëm leen yërmande yàlla da ko doxale ci diggante mbindeef yi ndax yàlla dafa yërëm mbindeef yi moo tax ñu mën a dund ci kaw suuf bu yàlla yërëm woon mbindeef yi protéger leen ci ni asamaan rapport bi mu am ak suuf konoon kenn du fi mën a dund waaye yërmande yàlla tax ñu mën fee dund loolu benn la ci yërmande beneen yërmande bi ci topp mooy mu waajal li ñu fi mën a dundee lépp bokk na ci ngelaw li oxygène bi ñuy noy tey bii boo demoon ba yegg ci ngay sa jumtuwaay yi ngay nooyee am jafe-jafe ba yow dañ lay monter ab gaz ngir nga di ko nooyee kon ci nga xamee ne oxygène bi ak njëgam ci nga koy xamee bu baax ndax dina fekk doo ko mën a jënd ñi nga xam ne dañoo am tawat yu ñuy wax jalis xam nañ dara ci doomu aadama ni deret di circuler ci biir yaramam kon loolu lépp yërmande yàlla la kon nag yàlla yërmandem jooju moo xam ne moom la am yàlla dafa wax ne dafa xaraamal tooñ
ci digganteem ak jaam ñi noonu la ko xaraamalee ci digganteem ci diggante jaam ñi yërmande joo jëpp nag ak am xaq nit ñi ak ragal yàlla ci ñoom li nga xam ne mooy njëlbeen la mooy diine mooy yarub diine fi mu ne nii jamono tolluwaay na boo xam ne ku ne xam ne ni réew mi méttee ku ne mi ngi jooy ci li nga xam ne moom lañ bokk muy xaq réew mi ñàkk jot goo ci ñàkk jot ak ñi nga xam ne ñoom lañ fal jiital leen mu mel ni dañ ko akimoo képp kuñ fal rek yow da ngay daal di yëg ne yow ci saasi da ngaa war a génn ci bépp jafe-jafe yaag sa njaboot ak say jegeñaale ñi ci des moom nañ torox nañ tumuranke nañ xiif nañ mar sama yoon nekk ci ñoom di war ay oto ñi nga xamee ne amuñu ay jikko ñëw di la tagge ci loolu ci alal joo xam ne liggéeyoo ko di la wan ne loolu sa liggéeyu ndey la sa yaa toll noonu sa juddoo toll noonu te fekk yow xëy na sax da ngaa tappale ba falu wala da ngaa def naka sudul noonu ba falu alal ji ngay pasale yëpp du sa alal liggéeyoo ko dàqoo liggéey kenn loolu gis-gis boobu doomu aadama di am ba képp koo xam ne ni yow fan lañ la rek da ngaa jàpp ne yow da ngaa war a génn ci jafe-jafe comme ni ma ko waxee léegi loolu li ko waral mooy dafa am lu ñu faussé li ñu faussé mooy fi ñu war a déparé ak nit ñi ci yar leen ci jàngal leen ci jàngal leen rawatina jàngal leen diine jàngal leen lan mooy ragal yàlla moo mën a defar adduna ragal yàlla kese moo mën a defar adduna ndax ñu dénk la ay milliards nga mën cee fob lu dul jeex te kenn du ko mën a xam ngay xiif ak mar te attan nga attana daanu ngir xiif attana sol lu xotteeku ngir rafle te yor alal joo xam ne nii mënoon nga cee jël lu bari def ci lu bari te kenn du ko mën a xam nga am ragal yàlla nga bañ ko def loolu ak ragal yàlla moo ko mën a may di ragal yàlla nag du lu nit di xëy rek tabbi ci lu ñuy tokkantal nit la jàngal ko yaree ko kon loolu fi ñu ko posé mooy ci base bi mooy dañoo démissionné ci yar ak jàngale li ñu tuddee jàngale ak yar du jàngale du yar jàngale moo xam ne nit ki day jàng ba ñu tuddee ko borom xam-xam te jàngul diine xamul ci diine dara xamul ci lislaam dara li ko yàlla digal ne ko mu jàng ko xamul ci dara yàlla digal na jàng xam-xam yëpp waaye dafa am lu mu ci jiite mooy iqra ba yàlla waxee ne jàngal yow dama jàngal rek la ko jàngaloo bépp xam-xam ba ci kii yow miy jàkkaarloog man yor caméra bi xam-xam bii ngay def suñu borom da la digal ngir nga jàng ko waaye am na lu mu jiite nag mooy bismi rabbi na nga njëkk jàng sa diine waaye jàng ba ñu tuddee la borom xam-xam nga jàng njàng mu yaatu te dara yow li nga xam ne moo gën a terre à terre ci doomu aadama ngir mu war koo xam muy faraidul aynihi wala fardu aynihi mu war koo xam muy sa faratay diine rek yow xamoo ko ku xamul loolu nag ak ragal yàlla mënul tàbbi ci moom te Sëñ Tuubaa te kon su boobaa buñ la tuddee borom xam-xam dañ lay ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afna al funun ku ragalul yàlla bu jeexaloon fànni xam-xam yëpp tuddul borom xam-xam leneen kay la tudd waaye tudd borom xam-xam ndax ku am xam-xam dëgg-dëgg rek xam-xam bi jëriñ di nga ragal yàlla kon nag war ñoo delluwaat ci yar njaboot gi ci jàngal leen ak gàttandoo leen boo toogee ci mbedd mi képp ku am xel fi mu toll nii war ngaa tiit war ngaa jaaxle booy fréquenté internet bi Facebook bi WhatsApp bi TikTok bi ak jumtuwaay yooyu nekk foofu dafa bari yu bari la yëpp di ay yoon yoo xam ne nii mënoon na cee njariñu nit ki mënoon na cee jariñu waaye li ëpp ci ñun dañ ci yàqoo ndax lu tax defaruñu la moo tax kuñ defar mën na cee jariñu bu baax a baax ndax tey jii boo yoree internet waroon na dem fee ci marché bi jënd fa téere boo xam ne nii ñaari junne lay jar nga jënd benn nga jënd crédit nga jënd benn connexion boo xam ne ñaar téeméer lay jar nga télécharge téere boo xam ne nii ñaari junne lay jar wala ñetti junne lay jar kooku kay mi ngi ciy jariñu te noonu ni mu amee ci wàllu diina noonu la amee ci wàllu nasaraan bi ci gëstu ci waaye duñ ko def dañuy sànq li gën a rëy fu ñu toll dañ koy sànq te mooy waxtu te doomu aadama waxtu daf force moom ndax yàlla bindu dara ngir neenal rabbana ma xalaqta hada batila suñ borom bindul kawnu bi ak ngelawam lii ak li ngay noyyi muy dem ak dikk bindu ko ngir neen amul benn noyyi boo xam ne dugg na wala génn di duggaat bu passé jàll na doomu aadama ni doxin wi nii lay def
dara taxawul lépp lay dox. yow nag boo nekkee ci seen naagu sa àdduna di nga perte lu bari. léegi nag ñu indil ñu loo xam ne daf ñuy perte lool ñun ñoo waroon a gën a liggéey waxuma sax ci diine waaye ci àdduna rek nit ñu goxi àdduna yi nit ñu rawee ñun Afrique. boo ñëwee ci Afrique ci réew yi ci gën a tumaranke gën ca pauvre suñu réew yi ci la bokk waaye ñi ci gën a saggan ci gën a sànq waxtu gën a ñàkk liggéey ci ñun la commencé ko nag ci sunu ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw yor sunu gouvernement yi fuñ toll ñu ngi xuloo ñu ngi xeex ñu ngi dëmmante ñu ngi yàqante ñu ngi gasalante ay kàmb duñ liggéey mukk seenu askan di gën di torox rek di gën di tumaranke rek buñ añee duñ reer buñ reeree duñ ndekki te yor ay jumtuwaay yoo xam ne yàlla dencal ñu ci lépp. ndax am réew bu amee ndox mu doy am jant bu doy am suuf su doy bu amuloon or amul jama amul yooyu nekk warsa yi ci biir suuf te am yii ma wax rek réew moom waruñoo manqué dara su fekkee am nañu bu fekkee am nañu yitte nag mooy lépp bu ñu sànkee sa yitte nag yàq nan la. léegi boo toogee ci mbedd mi di gis xale yu góor yi di gis xale yu jigéen yi di leen déglu seen wax te nga am xel li nga wax ne. nga natt fii ñu toll nii tey fii ak fanweeri at ci kanam nu Sénégal di mel fii ak fanweeri at ci kanam nu Sénégal di mel képp ku am xel war ngaa taxawaay boobu wax nga boo jàngatee ci mbedd mi gis xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi ak seeni wax ak seeni jëf nga di ko gis ci mbedd mi di ko gis ci internet bi li nga gis lépp di nga natt fii ñu toll nii tey 2021 fii ak 30 ans ci kanam nan la réew mi di mel. ci ay tolluwaay ci aw jëfin ci ay waxin loolu war nañ ko gàttadu bu baax war na ñoo xam ne réew mu yàlla bëgg la ndax réew mu yàlla wàcce Cheikh Ahmadou Bamba réew moomu dey yàlla wormaal na réew moomu fonk na réew moomu bëggal na réew moomu jàmm waaye nag na fekk ñu xam ko li suñ borom wax ci alquran wax ko yonent bi saa salama bi lislaam ñëwee fi mu jëlee nit ñi mu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum na ngeen jaamu mooy ci bu mu yàlla gi ñeen ñëpp te fàttali ko xéwal gu yàlla ndax lislaam dafa ñëw fekkoon leen ci am kàmbug sawara fa anqadakum minha mu xettali leen foofu fa asbahtum bi ni'mati ixwanan ngeen xëy ci xéwalug yàlla ngeen xëy nekk ay frère nekk ay mbokk Sénégal gi dañoo nekkoon démb ci ak toroxtande ci diggante ñaar muy diggante ceddo yi ak tubaab bi fi jiitu woon bu yàgg ñëw dañ fay ñëw sax fekk fi ceddo bi ñuy toroxal nit ñi ñu ñëw nax ñooña jël nit ñi di leen toroxal gu gën a métti loolu ay ati lañ ci dund. am na ci sunu maam yi ñoo xam ne ay ceddo lañu ñu xeex ci xeex bu rëy joxe ci seen deret joxe ci seen dund am na ci sunu maam yi ñoo xam ne ay ñooñ diine lañu ñu joxe ci seen xam-xam joxe ci seen man-man joxe ci seen dund gépp ci ay déplacement ci lañ ko jeexal ak ay xare ak ay teg stratégie ngir samp l'islam ngir xettali nit ñi kenn ku nekk dem na ci ba ila macha allahu waaye sunu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee loolee yàlla ci loxoom la ko sottalee mu jotu gu wér ba noppi jox ñu l'islam jox ñu diine jox ñu programme boo xam ne projet de société la ñu ne ko fi tegg di jàngat ñoo xam ne seen xam-xam bi yëpp dañ ko sukkandiku ci seen xelum bopp fàtte yàlla te ku fàtte yàlla loo tabax yàlla dalay bàyyi ba nga tabax ba màgg mu xëy màbbu ko kon nag loolu bu ñu tënkee lépp daal mooy war nañoo delluwaat ci suñu bopp taxawluwaat kenn ku ne dugg ruq bi ñuy wax ana manakan ruq manakan kenn ku ne war na ci dugg commencé ko ci waajur yi commencé ko ci képp koo xam ne mesure nga ba am xel war nga xam li lay jëriñ fii ak li lay jëriñ ëllëg loolu war nañ cee bàyyiwaat xel dellu siwaat te xam ne yàlla bindun ñu ngir bàyyi ñu mooy li mu wax ci alquran ne ay yaxsabul insaan an yutraka suda ndax doomu aadama dafa njort ne dama ko dund rek booyal ko déedéet suñu borom bindu doomu aadama booyal ko da ko bind ngir ëllëg mu rencontre ko li mu nekkee woon fii kon nag balaa ñu saa yedd adduna gu am solo gii nga xam ne li ñuy dundee ëllëg ci barzaq ak lu ñuy dundee yawmal qiyaama lépp fii lañ koy liggéeyee war nañu taxaw ñi nga xam ne ñoom la yàlla yeewoon daawuñu nelaw guddi daawuñu lekk suur daawuñu naan mandi daawuñu noppalu
fuñ toll dañ doon def lu leen di jariñ fii di leen jariñ ëllëg njariñ loo xam ne nii njariñ loola tey ji ñun ñii ñëw seen ginnaaw téeméeri at ci njariñ loolu lañ nekk ba tey di ci dund ñoom daaw ñu dundee njariñ loo fekkee déedéet borom yitte day dundee day fas yéene samp njariñ loo xam ne ay sëtam yey ñëw ginnaaw téeméeri at dinañ fekk njariñ loolu ba di ci dund kon nag loolu moom la ñuy fàttali suñu bopp rek di leen ko fàttali xam naa ñu wàccee foofu suñu baat di leen jaajëfal bu baax a baax ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu émission bii ci Baol Média Production di nuyu bu baax tey ñaanalaat Cheikh Ahmadoul Mountakha mu yàgg fi te am wér incha allah bu ñu ñëwee beneen yoon dinañu wéyal sunu waxtaan ci tolluwaayu réew mi ak diine l'islam ndax l'islam moom day diine joo xam ne nekkul diine joo xam ne ngir jaamu yàlla rek ibadat boo ko déggee mooy julli yi woor yi comme ñi ngi waajal koor gi ak natt bu ne koy joxe asaka ak aj màkk déedéet doomu aadama l'islam dafa ñëw ngir taxawu ko ci dundinam ci àdduna ak lu jëm yowmal xiyaamati loolu moo indi woon yonent bi saa salaama mu def fi li mu fi def lépp kon loolu mooy l'islam ñi ngi gërëm tey sant sunu waa télévision bi Baol Média Production rawatina suñu caméraman bu baax bi hélas di la sant bu baax di la gërëm di la ñaanal sa borom mu guddal soo fan te may la wér te yeggalee la fi nga bëgg a yegg yëpp ci barke alquran wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu